multiple meaning words. Multiple meaning words. Patient versus patient. Voilà lii nii mooy comme par exemple benn mot maanaam signification yu bëri yi mu am ak yooyu wala ñaari baat yi bokk. boo jëlee lu mel ne patient ak patient. Patient ak patient xam nga patient dafa nekk am nom nekk tourné en même temps nekk adjectif. So patient bu nekkee noun bu nekkee a noun, a person receiving medical treatment maanaam bu fekkee am noo la mooy ku malade en général malade maam kuy faju dal kon am malade lay tekk bu fekkee am noo la mooy li na wax un patient. ok so a person receiving medical treatment kon mooy nit kuy faju kon am malade dal en quelque sorte. Examples: good doctors take time to listen to their patients. Good doctors take time to listen to their patients. mooy docteur yu baax yi dëggantaan en fait dañuy jël seen temps pour déglu seen ay malades. Good doctors take time to listen to their patients. The doctor is treating a patient. The doctor is treating a patient mooy docteur bi mi ngi faj am malade. Patience bu nekkee adjective, able to stay calm while waiting for a long time maanaam bii nii mooy li naan comme par exemple ku patient quoi en général koo xam dafa mën a xaar daal nga xam ne benn mbir lum tar-tar ak lum yàgg-yàgg maam day ànd ak sagoom calme xaar ko, n'est-ce pas. kon en même temps dana tekk muñ aussi muña comme ça bu la wax muñal n'est-ce pas. so xam nga boo dee muñ en général da ngay supporter loo xam ne peut-être donc tar na yàgg na waaye teewul yow da nga koy xaar quoi tu vois. So able to stay calm while waiting for a long time. ok she's a patient woman mooy moom jigéen gu mën a muñ la maanaam jigéen gu mën a xaar la jigéen gu mën a muñ la. she's a patient woman. Be patient, everything will be alright mooy muñal lépp dina baax wala muñ leen lépp dina baax. Be patient. Be patient, everything will be alright. Everything will be alright mooy lépp dina baax voilà.